salaamaaleykum gërëm dërëm ak ngërëm leen di ñaanal yàlla ngeen ko am. amiin amiin ko am dërëm am gërëm rek am nga lépp. ak wér akum xel barke Cheikh Amadou Khadim ak xel yàlla bàyyi la aja bismillah min amin Mbacke bismillah amiin amiin bismillah waaw dana ko jël dinaa la woo xaaral dama nekk xaaral ma woo yàgg fi tawar may ko mu xool ko bu baax ana beneen wallaahi ñaanal ma nag fii laa nekk di liggéey di door waar waaye xeex bi bari na lool yow jàmm rek ngay am wallaahi jàmm rek ngay am incha allah dégg nga jàmm rek ngay am incha allah Kazu Rajab bu soobee yàlla yow laay ñëw Kazu Rajab loolu danaa ci bég lool maa ngi lay séntu nag ak mbégte mu rëy a rëy incha allahu rabbi sant naa bu baax a baax sëriñ bi rek laa am ndeysaan ndeysaan wér na ndeysaan tabarkalla onze bi mbokk yi ñu ngi leen di seeraat bu baax ñu ngi fii ci waañu sëñ Modou bi nga xamante ni mooy amal bés bi ñuy amal fii ci Cissesse ñu jagleel ko Soxna Awa Bousso mooy juru suñu Fallu Mbàkke ñu ngi woon fii si waañ bi ñuy dégg kàddu yu tedd yooyu mu yëkkati ñaanal mbooloo mi xewal yu am solo yi nga xamante ni soxna yu tedd ñu ngi koy amal fii moom ngeen gis noonu mooy suñ Modou mu suñ Abo moom suñ Fallu ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te bés bi nga xamante ni mu ngi toll si ñeenteelu édition ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi yàgg di ko taxawoo di ko defal maamam ju tedd ji ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu sëriñ bi yëpp rek. suñ Modou mu suñ Abo ngi Mbàkke Faliloo ngi noonu ak délégation ak mbooloo mi mu àndal di ko jàmbaare lool ko am passif lool ci yoon ni ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool barki maamam.
mbokk yi kon ñu ngi waat fii ci bâche bi kon ñu ngi jóge ci waañ mi dikkaat fii ci bâche bi ànd ak sëñ bi fekk fi Baye Fall di sikkar soo am solo fi turu yàlla gi lu ngay dugg ci biir dugg leen ci biir waaw waaw yaga baax la yàlla na ngay maam
la